Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wa man ihtada bihadji wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bokk julit ni no ngi sant sunu borom tabaarak wa ta'ala di julli ci sunu yonent sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan yalla tabaarak wa ta'ala mu def ay xewal ak mucc ak jamm ci mom ak kep ko xamne ya njubo ci njubam bakero bes bench bokk julit ni borom bi tabaarak wa ta'ala waxna ci alquran ne yeen ñi gem yalla ko yonentam na ngeen ragal yalla deug deug ragal waye na ngeen gor gorlu ba bala de di len dikkel na fek ngeen doon ay julit sun borom tabaarak wa ta'ala mu ne yeen nit ñi ragal len yalla mi nga xamne mo len soxé ci ben bakkan muy sun mam adam mu fent soxé ci mam adam digënté mom ak soxnam di hawa ay goor ak digeen yu bare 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 ak ay seut borom bi ne ragal len yalla mi nga xamne mo ngi fuglu seen mbir di xam kenn ku nekk ci li ngay xey ci li ngay gont li nga denc sa deun li ngay wax say lamagne li ngay def ak say cieur fi ngay dugg fi ngay genn lepp la borom bi tabaaraku ta'ala yek te yow ëlëk yowal qiyam kenn du sext ben jéego ludul borom bi tabaaraku ta'ala da topato ci digënté ak lolé ba nopi borom bi tabaaraku ta'ala mbokk ñu nit ñi neena na ngeen ragal yalla ginnaw bi ngeen ko gëmé te su ngeen di wax na ngeen wax wax yu jop bu ko defé borom bi tabaaraku ta'ala baaxal seen mbir dund ji ñuy dund ci kaw suuf yalla neena kep ko xamné gor gor nga ba jël say mbir yépp da di koy tek ci top yalla top yonnentou bi alayhi salatu wassalam neena bo faato ci lolu yow yaay ki muccu ëlëk yamal qiyam yalla nañ ci yalla boole mbokk julit ñi ma ngi denk sama bop ragal yalla ci def mbolé mi ndigalam suñu kemtu lay katan waye bayyi mbolé bi terem ragal yalla loloy baat bi ci gëna teunku moy julit bi bayyi lepp lu yalla téré sun borom tabaarak wa ta'ala téré wut lu man ta bayyi yalla tabaarak wa ta'ala ci yermandem téré wut lu ab julit man la wacc lepp lu sun borom téré bayyi ko lu meuna nek la waye sunu bakkan ak shaytané moy xëc di ñu xir ci lo xamne sun borom da ko téré borom bi tabaarak wa ta'ala nak limu diglé bari na neew na metti wut yalla dalena def ci sa employee carton li dess ma motali ko ak sama yermande li dess ma motali ak sama yermande and ak lolu bo njume ba def ab ñaawteef mu bindal la ben so jéggalo mu fomp so defé ab tiyaba mu bind ko témèr wala fukk bam yag mu yokkat ko bam yag sax mu koy multiplier ba kenn xamatul fum yem yonnati bi alayhi salam neena di nga gis ku dik yowal qiyam ñu won ko ay montagne jëf yu baax mu nan li kagn la ko jëfoon fekk benn jëf ju baax dong lu jëfonte bayiwu ci xalam waye sel gi sel borom bi tabaaraku ta'ala di yar jëf joju diko yar ba jëf ji doon jëf ju reey reey tek ko ci balance mu raf mu dal di daanel li nga xamne moy balance ba kokey dal di dem aljana kon top sun borom tabaaraku ta'ala yalla tegut kenn lu manut manam lepp lu sun borom diglé lu ñepp mëna def lay waye nak yow and ak lolu borom bi la def ci sa employee carton kon bokk julit ñi ma ngi denkat sa bokk ñu ragal yalla tabaaraku wa ta'ala ci suñuy kaddu ci suñuy jëf ci suñu digënté ci suñuy jëflante lepp lu ñuy def ñu soti suñu digënté ak suñu borom lepp lu ñuy def ñu yëg ni borom bi tabaaraku wa ta'ala mom kep mo tax ñuy def bu ko defé yalla subhanahu wa ta'ala dina baxal suñu mbir bu lolu jallé bokk julit ñi khutba tay bi day jëm ci layante biir ñëriñam ci l'islam ak daye nga xamné mom la ko l'islam jox layante biir waxante deug te yalla rek tax lolu bokko na ci mbir yi nga xamne mo meuna suxat ak mbokko ci yalla ak mbokko ci yalla ak mbokko ci l'islam te nit ki nga xamne dalay laye biir dila wax deug te yalla rek tax koku yeugal ne bokko na ci nit ñi la gëna bëgg bokko na ci nit ñi la gëna fonk bokko na ci nit ñi la gëna yéene jamm te sax nak lolu kep nak lañ fi am bokk julit ni buñ waxante deug te yalla tax liñ fi am moy nek ci lu bax gor gorlu wañar sa bakkan bi
ba tek ko ci li nga xamne moy diine sun borom tabaarak wa ta'ala bayyi chaahan bayyi khumbay bayyi li nga xamne doomu aadama yi tay dañoo daw jëm ci te lepp di mbiri aduna di ay telli telli lepp jëm ci mbirum aduna ngay ndaw di xale di mak ko meuna doon nga fexé ba gor gorlu waña sa bakkan roccé ko ci chaahan yoyu nek ci sa leggey budé ab leggey kat nga té jaamu sa borom tabaarak wa ta'ala mi nga xamne mo la wacc ci kaw suuf té lolé mo taxon mu wacc la ku tagat bopam ba nek ci doxin wowo ku tagat bopam ba nek ci lolou kokku la sun borom sédel ak taxé ëlëk yowmal qiyam saar bi ko firndel te teunk ko moy saar bo xamné saar wu gatt la nek ci bir alquranul karim moy suratul asr borom bi tabaarak wa ta'ala dafa tambalé saar bi ci giñ moy wat ci li nga xamné mom moy temps sun borom mo mom lepp sak lepp amna sañ sañu wat ci luko soop ci mbir yum sak waye en tant que yow doomu adama sak sañ sañ dañ ko limiter amo sañ sañ mukk di wat ci keneen wala ci leneen kudul sun borom tabaarak wa ta'ala abdulit lepp lu muy wax bu namme wut sédé rek borom bi tabaarak wa ta'ala la wara doon sun borom tabaarak la ginnaw bi mu waté muné innal insana la fi khusr mbollem doomu adama yi ñu ngi ci ak perte mbollem doomu adama yi ñu ngi ci ak perte borom bi tabaarak wa ta'ala bu waxon li rek dal difay yem kon dinañ am problème bu reey moy ku bëgg mucc ci pertanga gogou ana naka ngay def alhamdullah borom bi mu indi solution mu ne do mbollem doomu adama yi ci kene ci kaw suuf ñom ñepp perte nan seen dundu nax sayna mu ne luddul ñi nga xamne ñom ñoo gëm yalla illal lazina amanu ñi nga xamne gor golu nañ ba seeni xol gëm yalla tabaarak wa ta'ala nefa lolu nek khutba biñ doon waxtane bi aljuma ji wess gëm yalla moy li upp solo ci li julit bi waro récolter gor golu ba lolu nek ci xolam ndax waxon nañ ne nit ki bu gëm yalla nekul ci xolam day mëna wax luddul deug da lu ci am problème bu gëm yalla nekul ci xolam jikko day mëna ñaaw bu gëm yalla nekul ci xolam du mëna bëggante yalla rek tax gëm yalla bu nekul ci xolam intérêt bopam dong moko yittel numuy def ba ay mbiri bopam bax buntu kërëm na set bir kërëm na set donte kër jambour yek buntu kër jambour yi day tilim ak yoy mom yonam nekku ci lolé ñak xol bu vide xol bu amul gëm yalla moy def lolu bi gëna graw ci xol bo xamné gëm yalla nekk fa muy aduna day and ak sétane da li ñew waaf ci xol bobé su ko défé mirum yalla tabaaraku taala diko yittel folklore ak téli téli aduna ci lool képp lay nekk ci lay sank waxtom ci lay sank mbolémi waxtom borom bi tabaaraku taala mu ne ñi nga xamné ñom ñoo bokul ci pertanga ji moy ñi nga xamné gëm nañ yalla tabaaraku taala waye yit nak lolou du doy wa aminus salihat ñuy jëf ay jëf yu bax jëf ay jëf yu bax gëm yalla nak bokku julit ñi lu ñuy wax ci lamagn la waye lu ñuy tak lu ñuy fas ci xol la cër ye mo koy wone nit ki mën ta ne man gëm na yalla rek dal di tok lolou mën ta ne nit ki ne yit mën ta nek rek même donte mu ngi jëf waye aw lamagn wi lamagnam wi du ci wax lu bax ko ki gëm yalla mën ta soti motax yaronte bi alayhi salam mo ne julit deug dal moy julit bi nga xamne gor golu na ba julit ni muccu ci wala meñam ak ay defam muy ay loxom ak yu ñu mel kon gem yalla lu ñuy wax ci lamagne la waye xol ba mo koy fas bu ko defé cër ya dal di woné jëfi gem yalla dal di tambalé meñ ci mom kon gem yalla da fay and ak jëf ay jëf yu bax nak du ñun doomi adama liñ baxal dedet jëf yu bax du ñun doomu adama li ñu rafet lo suñu xel bané li lu rafet la dedet jëf yu bax lu limité wu le jëf yu bax dootul diddu wat li fi nekkon di bax sahaba ya ando nak yonente bi ak nit ñu bax ñi ak ñu top ci ñom lañ jëfon ci ay nit ñu bax suñu jamono ji ba fi ak al-akhirah di jot keneen mën ta jëf lu fi ñëla jëfut woon lo fi def rek day doon ab defin keneen defon nako benen bi ci dess moy jëf ju bax ya xam noko rafet lo ci sam xel yow ak noko mëna tuddé ak noko mëna gissé bu fekke jëf jojé borom bi tabaaraku ta'ala da sey wut bu nekkul ci alquran nekkul ci waxu yonent bi japp na lu jëf ju bax ak sam xel yow lum ko rafet lu rafet lu manam jëf ju bax lu nu limité la lu nu wutal ay limite la xam ko garako wutal ko ay natukay wutal ko ay natukay te natukay yoyé moy alquran ak waxu yonent bi alayhi salatu wassalam borom bi tabaaraku ta'ala mune ñi daal ñoy muccu ñi nga xamne gëm nañ yalla te gor gor lu ci ay jëf yu bax bi ci dess wa tawasu bil haqq di waxante deug te yalla rek tax di deunkati li nga xamne mom moy muñ ben borom xam xam mu dal ni jaamo wuñ yalla
lu upp doole waxante deug jaamu wuñ suñu borom tabaarak wa taala mune nit ki jaamu wul yalla lu upp doole laaye bir mbokum julitam mune yalla waxna ci alquran ne kan mo gëna rafet kaddu ki nga xamantene ni da fay wote day wote jëme ci deug day laaye bir julit ñi ngir luy defar sen mbiri aduna waye lu leen di jural taxé feele ci alakhirah borom bi ne kan mo gëna rafet kaddu ko xamne lool rek lay wax andak loolu wa qala innani minal muslimin andak loolu mu ne ah man dey ci julit ñi la bok te boole bopam ci mbolooy julit ñi borom bi ne kan mo gëna rafet koku ay jëf mbok julit ñi li ñuy tuddé laye bir wax deug sa mbokum julit te yalla rek tax loolu ñaari deggi rek la am ba ta jitu moy yaw mi nga xamne bi ci ñeuk moy yaw en tant que ab julit nga fexé ba tek say tank cramponé say tank yew tak fastay sa say tank ci yoonu siratal mustaqim manam nga fexé ba nek ci mbax ginaaw ga nak yaro saw la men ko gis te man ko laye bir ci mu fekk ci la ci mbax gogou defal te yalla rek tax lolou bokku julit ni moy laye bir gi l'islam di xaar ci ñun suñu digëndu ñun en tant que ay julit waane laye bir gogé nak da amit ay natuway manam nit ki ñew di la wax deug deug gogou mu lay wax da am ay natuway natuway moy alquran ak sunna alquran ak wahyu nabi sallallahu alaihi wasallam manam nit ki lam lay wax diko japp deug nang ko xol ci téré borom bi tabaraku taala su fa nekké deug la jëfël du ay kaddom su fa nekkut xamal né ay xalaati bopam la ak yefi bopam la lay wax koku dang koy baye fofu dal di sét lenen mbokk julit ni benn borom xam xam néna ab sahaba la sax muy jarir ibn abdullah ab sahaba la néna dama jox sama loxo yonnati bi alayhi salatu wasalam jaayante ak mom ci taxawal juromi julli te fonk ko jaayante ak mom ci joxe ataka waye jaayante ak mom ci waxante deug bepp mbokum julit te yalla rek tax manam laayante bir bepp mbokum julit bo xamne tassana ak mom te yalla rek tax neena ci li la jaayante ak yonnati bi alayhi salatu wasalam borom bi yonnati bi alayhi salatu wasalam mbokum julit ni mune suñu diine ji dey diine layante bir la ak diinu nasiha sunu diine ji diine waxante deug ak layante bir la te amul kenn nak ko xamne sa xam xam wala sa capacité wala sa daraja day ag ba wessu fuñ la meuna waxe deug wala fuñ la meuna laye bir lolou amul ci l'islam kenn ku nekk ci l'islam mano wessu ñu lay laye bir dila wax deug koku kenn duko wessu ci l'islam bokku julit ni li ñu tudde laye bir nak dafa am benen tombe bu ci wara am nit ki war ko baye xel moy deug buñ la ko waxe deug buñ la ko waxe ba nga xamne li deug la te ki la ko wax jele ko ci alquran ci waxe yalla ak waxe yaronte bi alayhi ba mu wër leer nañ te nga dem ba reconnaître na yow deug la te yalla sun borom bind na doomu adama fa so mbindin go xamne deug bu ne tok saw nop rek day am lu lay yeklo ne li deug la mu dess nak nga nangu wala nga lank waye deug mom borom tabarakallah da ko bindale doomu adama da ko moxon ci doomu adama moy fo deug deug ludul ko xamne borom bi mourna ay beutum mour xolam mu sori lol li nga xamanteni ni moy yalla subhanahu wa ta'ala waye fek borom bi baxé la touti dundu di nek sam xol touti dundu di nek ci yow ak no tere di bes bo deug ay kaddu yo xamne deug la day am lu lay xibaare day am lu yeungatu ci yow ne nga yegne wax deug fi yalla wax li day deug la fofu nak bu la yalla dimbali wul ak reuy ak funki man na la japp ba do top li nga xamne moy kaddu yoyu nga dal continuer ci la nga nekkon motax tombe biñu wara baye xel ci mirum layante bi te waxande deug moy bes lo bo sa yo degge kaddu deug bu la dara japp ci nga baña dem topi kaddu gogou donte ci ki mu joge sax ab yefeur la donte ki ko wax sax ab shaytan la donte ki ko wax sa non la sa rak la sa xarit la sa mag la kum meuna don kaddu deug borom bi man nako genné ci lamagne doomu adama juné julit bi nak limu am moy mu jël ko dal likoy jëfé ndax lolé moy ndëriñu julit mbokk julit ni ben sahaba bu tuddu abdullah ibn mas'ud dafa ne sa yu ngeen gisé ci sen mbokum julit kum meuna don mu def bakar mu def ab ñaawteef neena bu len dimbali shaytan ci mom neena bu len dimbali shaytan ci mom lan moy dimbali shaytan ci mom moy julit bi def na ak njumte def na ab bakar def na ab moy yalla ngeen koy moolu diko reub nan ki day yalna torox ki day su ko sun bu ko sun borom jappé da koy duggal sawara ki bu déwé safara la jëm ki
ki yalna torox ki yalna neena bu len def lolou ndax bu boba da ngay di dimbali shaytan ci mom waye de len ko ñaanal njub de len ko ñaanal mu gindé ko bala mo faatu manam ko xamne da fay nek di solal nit ñi di jël alalu nit ñi di don ko xamne dafa baye yoonu borom bi deung jël wenen yoon neena bu len fi nek diko xarab te diko ñaanal musibe bu len def lolou ndax da ngay di dimbali shaytan ci mom waye de len ko wo diko laye bir budé man nga lolou budé mano lolou de ko ñaanal yalla de ko ñaanal yalla nako yalla gindi yalla nako yalla wëlbeuti yalla nako yalla tek ci yoonu siratal mustaqim bala muy dé mom sahabi mu ne ñun dé mi nga xamné yoonu bi mo ñu yar mu ne ci sun jamono buñu gissone ko xamné ab julit kum mëna doon ab julit bu jaar yoonu mbax wala mu jaar yoonu safanu neena duñu wax ci ay mbiram dara luddul dañuy bayyi ba giss mu faatu ñu xol ci lan la faatu ci lan la faatu ci lan la faatu bu baba na ñu dogu tiit bu fekke da faatu ci yoon bu jubadi ñu tiit bu ko yalla yeeramul ñu xamne koku day dem sawara waye bu de da faatu ci yoon bu mbax ñu am yaakar lool ci mom na yeermane sun borom man nako dab nonu la ab julit nonu la ay julit wara bunde sen biir moy duñu atté kenn ab julit lu mu deung feek mu ngi doon julit bala muy faatu man na def benn jëf bu ko texelo ëlëk yowal qiyam borom bi tabaaraku ta'ala duggal na aljana ko xamne dundam gi li upp ci dundam gi da ko def ci ay moy yalla genn jëf ju bax la def muy fekk ab xaj waxuma len ab xar waxuma len ab ko kala manke waxuma ab xaj la wax ab xaj la fekk mu mara nan ba sonu ci nak bu tangi jeur mu keur keuri ba may xaj ba mu nan borom bi tabaaraku ta'ala ci jëf joju dong mu faatu sun borom jéggal ko mbolem bakaram duggal ko aljana am ko xamne ab jaamu katu yalla bu reey la won ab jaamu katu yalla bu reey la won di ab jigeen ab jigeen la won jaamu yalla am ñepp ko ko sédel waye bam faato ben way mo ne ah mom mi de amona ben problème muy lamagne bi dawul teggé ko ci nit ñi yonent bi ne kon mu nga sawara defam yu bax yoyep tekkiluko dara lan moko yobu sawara muy lamagne bu mu yoron di wax lu ñaaw li nga xamne moy julit ñi loolo ko yobu sawara and ak julli kat la won wor kat la won da lan jog guddi du julli kon bokkum julit fi may daangalé moy li nga xamné mo ñu bolé ñun ñëpp moy l'islam l'islam mo ñu bolé li nga xamné nak mom la ñuy dund ñun suñum réew muy ay tour ak kurel ak yu ñu mel lolé lolu borom bi tabaaraku ta'ala duñ ci atté ëlëk yowal qiyam kon bu mu yaq suñu digënti fan yi bo duggé ci réseaux sociaux ciow li da bari lool lool l'islam di borom bi tabaaraku ta'ala moy kiñu ko tanal jox ko yoonte bi mu indi ko ci ñun kenn mënu ci genn kenn mënu ci dugalit kenn mënu ci genn kenn mënu ci yakal kenn lenn te suñu borom tabaaraku ta'ala moy atté ñepp ëlëk yowal qiyam waye borom bi tabaaraku ta'ala limu wax leerna moy ginnaw du ngeen gëmé yalla gëm yoonte bi na ngeen gor gorlu ba dé bala muy dikkal kenn ci yeen na ngeen doon ay julit kon limir mi deug moy mbokk julit ñi na gor gorlu te doon ay julit yu set wit sun digënté ak sun borom tabaaraku wa ta'ala té jëflanté ak képp ko xamné lay dugg ak ñun ci jakk yi wala ci yeneeni jakk wala ci yeneeni juma muy jublu sun penku bi di jang sun téré bi gëm sun yonent bi koké nan ko japp sunu mbokum julit manam chart gi néwu né faw ñu déppo ci ni ni gissé ci ni ni solo ci ni ni xalaaté lool dafa mënut nek nanu jappante te mbokko ci l'islam moy mbokk gi ëpp doole ndax moy mbokk gi suñu borom bokkale na ñun manam doomu adamay leg leg ñoy def ay effort ngir mbokkale man suma démé fouta wala manam kasmas jël fa soxna ñoñé ma bokk ak ñom man ma def sama kër kër ba bokk ak ñom ci birum dérëk sama dérëk jaxaso ci seenu dérëk waye borom bi mo ñu bokkale ci l'islam te kenn defu ci effort yalla mo né innamal mu'minuna ikhwa julit ñepp ay mbokk lan borom bi baye ñu nak responsabilité rafeto benno nek li nga xamanteni ni moy nek ci jamm te dund suñu diina tay jappalan tay waxante deug te yalla tax ci lool lay wo sax bop di ci wo mbolam julit ni ni nga xamne ay yakkat lañ ye fitna mo len taxa jog ak fuñu meuna bok ci bir julit ni ak fuñuy wuyo buñ len deglu buñ len jox nopp buñ len deglu buñ len jox nopp aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا اللهم ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا
واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله Thank you.